mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateurs yi suñ mbokk internet yi tey jii ñu ànd ak seen bi nga xamante ne si mooy Khelcom 221 TV teewal leen fii ci Khelcom ci daara Husnul Mahab tey jii di samedi le 2 décembre ñëwal leen ci santaane sëñ Moustapha Saliou tey jii nag ñoo ngi ni biñ xëyee ba tey ñoo ngi ci biir tool yi ànd ak gars yi nga xamante ne si ñooy muti sëñ bi ñu ngi nii ci biir tool yi ñi ngi si bàcc bi ñii ngi si jëri bi biñ xëyee ba tey nag liggéey bi kon ñoo ngi noonu di doog a door liggéey bi waaye lépp lu fi xew rek topp leen ko seen site bi di Khelcom 221 TV lépp lu fi xew rek dina leen ko indil gaa yi nga xamante ne si ci murid yi muy sëñ Xaadim Thiam di doom ci bàyyi Ndonga Thiam pour ñu interview ko mu waxal ñu li xam ne moo xew ci bërëb bi tey jii nga xam ne biñ xëyee gis nañ gaa yëpp dugg ci biir tool yi di fas yéene liggéeyal Serigne Saliou. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi amaan mbégte bu baax a baax di teew fii ci Khelcom muy daare Serigne Saliou di amaan mbégte bu baax tamit di ci ànd ak suñu site bu baax bi di Khelcom 221 TV Serigne Saliou moo nekk ci kii bi caméra bi kon dañuy delloowaat li nga xam ne mooy njukkal sëriñ bi bu baax a baax muy Khelcom gi nga xam ne Khelcom Serigne Saliou la tey ñi ñëw fi ci ndigalul Serigne Moustapha Saliou moom Serigne Saliou day mel nag liggéey bi ku gis ni mu demee da nga xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la moo ñu fi indi li sëñ bi doon wax naan waqdi awaa ijal lazina daamu fii xidmati wahab lahu maaraamu daanewaat Tuubaa li abdil muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin kon gannaaw aw bi xubbin muy bëgg gi aw hadiyati joxe addiya gi nag kon bi xidmatin gi nag ci lañ nekk nii muy di liggéeyal sëriñ bi fii ci tooli Serigne Saliou yi ñu ngi santaat bu baax a baax ci sunu borom mi nga xam ne moonu may ñu fekkewaat ko talaat ko bu baax a baax ba man cee nekkaat nii ci liggéeyal sëriñ bi kon soxna Jaara liggéey bi daal mbokki taalibe yaa ngi nii ci biir tool yi di ci def li ñu man ni ko sëñ bi bëgg nañ mu amee ko nii waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax moom mi nga xam ne nag moo jël lépp teg ko ci sunu loxo ñu mën koo ànd ak moom di ko liggéey lépp mu jëm ci sëriñ bi. kon bëggoon nañoo xam naka la tool yi demee yan heure ngeen di xëy ak yan heure ngeen di wàcc ak liggéey bi naka lay demee. waaw tool yi moom day mel ne suñu xëyee 6 heures du matin la ñuy jóg. waaye 7 heures dana fekk ñu dugg ci tool yi incha allah bu ñu demee nag ba nga xam ne naaj bi tàng na ba ay boor yi 2 heures 15 heures yooyu ñu wàcc dem ca dal ba suñu dalloo tuuti daal di delloosiwaat ci tool yi ba boor yi 18 heures ndax bu 18 heures gi jotee rek jant bi day daal di dugg te bu jant bi duggee daa mel ne àll bi day daal di xaw a lëndëm kon dañuy mën a delluwaat ca tool ya ba keroog suñu borom di dogal bët di seetaan ñu mën a delloosiwaat ci tool yi bu liggéey bi àggul. waaleykum salaam ñoo ngi delloo siyaar bu baax ñun de ñoo ngi bàyyi ko fii ba Touba ñëw ci santaane sëñ Moustapha Saliou bi. yéen a ngi bàyyi ko Touba kañ ngeen ñëw yéen liggéey bi. démb nag lan fi egsi mais biñ xëyee suba lan dugg si tool yi ànd ak suñ mbokk taalibe yi ñoo dugg si liggéey bi nekk si jëri meeg gerte gi. kon baax na jërëjëf soxna si. bu ko defee ñoo ngi sant bu baax télé bii ñu àndal mooy Khelcom 221 TV di leen jaajëfal bu baax li ngeen def am na solo bu baax a baax. waaw asalaamaaleykum mbokk yi bu ngeen ñu gisee tey xam ne ñu ngi Khelcom ci daare Husnul Mahab muy daare Serigne Moustapha Saliou ñu dikkoon fii ci liggéey bi nag waaw ci mbàcc mi ak jëri bi waaw commencé roñ beeg yooyu noonu yaakaar naa ne mbàcc mi sax daanaka féete na boor ñu ngi ci jëri bi bu ko defee ñu xool gis fi ay suñuy papa ak suñuy yaay ñu ne ci liggéey bi buñ sañoon kenn ku ne dinañ ci jël nag xool kàddoom lan lay doon ak lan moo waral mébét bi ba mu ñëw ci tool yi bàyyi tey salaamaaleykum papa ñu ngi lay ziar. ñu taxaw ak suñ papa ji di Baye Cheikh Ngay bu ko defee ñu jox ko kàddu gi xool moom lan moo waral mu ñëw ci tool yi mébét bi lan la ak lan la yëg ci sëñ Saliou ba tax mu ñëw ci tool yi Baye Cheikh Ngay ziar nañ la. ñu ngi delloo ziar baax ku baax. waaw am nga jàmm bu baax a baax waaw ñu ngi lay bëgg lu bëree bëri bëggoon nañ xam kañ nga fi ñëw ak fan nga jógee ak lan moo waral nga ñëw ci tool yi. waaw man maa ngi fi ñëw démb ci àjjuma ji ci ngoon. maa ngi may ko Touba. di donc Serigne Saliou boo xam ne fii laa def sama lépp ci daara ji incha allah. ginnaaw bi ma féete ak Serigne Moussa Saliou itam
nekk rek seen ginnaaw di leen liggéey rek incha allah tey di leen ñaanal gudd fan ak wér ak tawfeex ju yaatoo yaatu ak Sëñ Tuubaa ñaan Cheikh Moussa gudd fan lool te wér ak Sëñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké. bëgg nañ xam depuis kañ nga commencé ñëw Xelcom comme ni nga ko waxee ci daara ji fii nga jàngee dellu ca kër ga liggéey bi yëkkati la nga ñëw fi wala da nga yëg Serigne Saliou rek bokk ci murid gi tax nga jugee fi nga jugee ñëw ci tool yi. waaw ni ma la ko waxee ci njëlbéen gi rek man bi may 1993 ñu sanc fi ci la ma yàlla boole loolu dogal yàlla du lu may wax ngir dara fi laa nekk itam ba ginnaaw suñu sàll laa fi jógee 2009 ci la yàlla dogal itam ma féete ci fi ma féete muy Sëñ Moussa mi moom itam nii mu def rek ne ko waajuram daan defee noonu lay ko ne di ko defee ba tey amul benn soppeeku ma it man ne fa ma nekk saa yu soññee rek ma daal di jóg ñu incha allahu taala loolu daal moo ma tax ñu soow yàlla maa ngi jégalu baax. maanaam loolu am na solo léegi mébét bi li nga yëg ba tax ngay ñëw ci tool yi ndax ñu bari am na ci ñoo xam damay dégg ñu naan Xelcom loo fi fas day am ndax wax jooju mën nga ñu ko firndeel. loolu sax man dama ciy tooñ léeg-léeg gars yi dama ne man daa mel nit ñi nga xam ne jaaruñu daara ñaari ñooy ëpp lu ñuy wax mel noonu daal man yooyu xëy na dama xamul ak miin la xum ak jege la xumul noonu waaye day mel ne yow léeg-léeg doo ko bàyyi xel daal waaw daa mel nit ñi daal ñu ko ëpp lu ñu koy wax. waaye heure boo dikkee ci tool yi yaa ngi fi fas. Xelcom moom depuis ma fa ne ba rek ba may gone ne fa ba ni ma toll nii moom. yaa ngi fas bu baax waaw ndax li nga fas lu ci bari yaa ngi ciy teg sa bët. lépp maa ngi sant yàlla bu baax incha allah. kon sëñ bi mi ngi lay taxaw. incha allah waaw. kon ñu ngi lay jaajëfal léegi yan kàddu nga mën a doole ndaw yi ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen yitte ak yu tey di ñëw ci tool yi ngir liggéey Serigne Saliou. xanaa gën a góorgóorlu ndax àdduna moom amut solo tey yàlla indi fi ngir noppaloo am na fay daf ñu fi indi ngir ñu sonn ngir ñu jariñu rek ëllëg kon ñu maas ci góorgóorlu ñun ñëpp rek tàmbale ko sama bopp ba ci samay rakkaat yëpp rek incha allahu taala. baax na jërëjëf kàddu yu rafet na ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la siyaare tey jii ñu gis la ci santaane sëñ Moustapha Saliou. ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax a baax sëñ bi nag moom taal bi moom ndigal rek lay wéy waaw. macha allah yéen fan ngeen bàyyeekoo ba ñëw fii ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey sëñ Moustapha Saliou. ñu ne ñoo ngi jógee ba Paaleen Fall fekk sëñ Moustapha Saliou te jéemul amat ànd ak moom rek fas yéene ko liggéeyal ci liggéey sëñ bi rek. kon baax na jërëjëf soxna si macha allah. ba tey mbokk mi ñu ngi taxaw ak suñu jëwriñ ju mag koo xam ni tamit ci tool yi lañ ko fekk mu ne ci liggéey bi ne ci di xidma waaw ñu jëlul ko rek pour ay quelques kàddu yu mën a jàllale moo xam li waral mu ñëw fi ba ci ndaw ñi loolu it bëggoon nañ ko xam ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. ziar baax baax sangu tedd bi nga xam ne liggéey moom ñëpp xam nañ li nga xam ne moo ñu fi dajale te indi ñu fi muy liggéey Serigne Saliou rek muy tool yoo xam ne daanaka ñëpp xam nañ ko ñu féetale woon ak Serigne Moustapha moom Serigne Saliou moom mi nga xam ne moom lu féetee fii yal na suñu borom mi nga xam ne mooy kii yal na ko suñu borom dolli aw fanam mu gudd lool waaw nga xam ne tool yi daal mu ngi nii ñu ngi si liggéey bi di ñaanal ñëpp nag lépp luñ si ngërëm lañ jëlee léegi yal nañ ko bokk ñëpp waaw doon loo xam ne nag moom képp koo xam ne xam la si nekk lu ne daal du ko tardé waaye nag suñu borom mooy xam ñi muy daan ak ñi koy def ak ñi ko du def waaye lépp luñ ci jëlee ci ngërëm ak tawfeex gi liggéey yëpp rek yal nañ ko bokk lépp rek xew lépp rek di ñaanal bu baax nag nga xam ne liggéey bi daal mu ngi nii moom Xelcom daa doon barab boo xam barab boo xeeme mu la boo xam ne ñëpp ko jublu waaw liggéey nag mu ngi nii fi ne nii Serigne Moustapha moo woote Serigne Saliou Serigne Cheikh moo woote woon bii jàll waaye Serigne Moustapha tey moo woote muy tool yoo xam ne moo nekk fii ci ñu nekk fii daaray Husnul Mahab donte du fii dong ndax boo demee Touba bi la da nga am ñoo fekk boo demee Darou Mouhty am ñoo fekk lépp tool Serigne Moustapha la ñun nag ñu féete fii ci Husnul Mahab bi ngir liggéeyal fi Serigne Moustapha moom Serigne Saliou bi ko ñaan suñu borom guddal fa nag loolu nag ak Serigne Saliou waaw loolu am na solo depuis kañ nga commencé di ñëw Xelcom wala ci daara ji nga nekkoon. waaw man ñu nag yàlla dogal na si daara ji la nekkoon mu féete woon fee Taïba mooy daaray 15 fa lañ njëkkoon a nekk jëriñ ji nga doon waxal léegi moo doonoon suñu jëriñ waaw ñu ma bokkoon moo doonoon suñu jëriñ ñu ngi nekkoon daaray 15 Taïba dañ fa jógee ñëw Daaru bi suñu seetlu jógee ci lañ ñëwee Daaru Salaam moo topp ci Daaru Husnul Mahab Daaru Salaam waaw booba léegi nag suñu borom dogal na saa su liggéey bi accès des nañ ñëw teew si liggéey bi waaw booba léegi nag moom yàlla dogal na saa bu liggéey bi ñu yore leen ñu teew si liggéey bi jaar fi lañ yoroo moom. maanaam da nga nekkoon ci daara ji di jàng bu ñu déggee ni nga waxee ba jëmmi jamono nga nekk ci kër ga waaye heure bu ñu wootee liggéey bi rek da ngay ñëw maanaam lan nga yëg ci loolu noonu ndax mënul nga bàyyi daara ji wan ko ginnaaw nekk ci sa mbiri bopp
waaw lan moo waral nga bàyyi daara ji du ma li nga bàyyi daara ji sax nga jógee ci daara ji ba pare di ko bàyyiwaat xel lu mu woote nga ñëw teew ci ban yëg-yëg nga am ci loolu. ndeysaan comme da ngaa laaj lu rëy loo xam ne daanaka kenn ku nekk fa nga nekk daal boo fa la nga fa jëlee rek duñ ko mënta bàyyi ginnaaw sax ndax comme ni nga ko waxee rek waxin la rek waaye loolu moom kenn mënu koo def ndax da nga naan bàyyi daara waaye waxin la ndax boo fi nekkee ba jógee fi rek daanaka boo soñoon doo fi jógee waaye nit nag ku nekk li la suñu borom cërale saa boo demee matal ngay génn ngir defe leneen waaye teewut saa bu sëriñ bi wootee luñ mën jàpp dañ koy bàyyi ñëw ba liggéey bi jeex ñu yàgg kenn ku nekk nag saa boo fi jógee moom sa donte génn waaye sa xel ak sa xol ak yëpp dafay nekk ndax barab bi sëriñ Saliou moo ko def noo xam ne daal boo fa xasee kii daal ndax ñi fi nekkuloon sax bu ñu gisee nga nekk fi rek dañ cër bu ñu lay jox rek moo tax daanaka moom liggéey bi lépp sax yàlla daal ko sëriñ bi moom daa jël lépp rek teg ko ci loxoy donga yi kon ñu fi ñëwaat ñëpp rek daanaka seen ginnaaw leen topp ndax ñun moom lu mën a dem ak mën a am tamit tool bi bu ñu fi doon tool bi doon kii tamit duñu doon ñibbi tamit ñun sëñ ñoo ñibbi ndax ñun lañ ko teg suñu loxo moo tax daanaka moom mënuñ koo bàyyi ginnaaw waaw kon li ñu waxee rek waxin la nag wax baat boobu baatu waxin la waaw ñaan daal suñu borom daal lépp xéewal gu fi jëlee yaa ngi bokk mboolem jullit yëpp rek bàkk Serigne Saliou. amiin léegi lan ngay wax ci site bii di Khelcom 221 TV. macha allah yàlla waaw lii tamit daa bokk ci li nga xam ne mooy yaatal liggéey Serigne Touba bi ndax dañ koy mel ne lu xew a xew waaye boo dee xool day bokk li nga xam ne daa bokk ci li ñuy wax sadaqatul jaariya ndax li nga xam ne nit ki bu ko bàyyee mën na koo jëriñ ndax boo gisee comme li ngeen def nii ndax nit mën naa gis lii rek suñu borom defal ko ci tawfeex ju bëri bu waxtaan yiw woo lu mu ci am lu mu tuut yéen a ko ci ëppale ndax yéen a tax ba mu jot sa kon daal yéen ñaanal yoon wi ngeen tege yàlla na suñu borom gën a saxal ci njub te ngeen gën koo fonk ndax daa doon liggéey bu day am ñoo xam nag man kenn ku nekk la nga si jublu waaw kenn ku nekk nag ak la nga si jublu ndax mbir yi moo demee noonu kenn ku nekk liggéey ba nga yor ak la nga si jublu waaye yéen yi nga xam ne suñu borom danañ xëy ci yoonu baax yàlla na suñu borom saxal waaw ba nga xam ne lii ngeen jublu daal yàlla ngeen dem ba kawe seen njort ba fu ñuy dégg yëpp yu mag rek ñu dégg leen fu gën a kawe te lépp doon ak njub barke Serigne Saliou sant nañ bu baax a baax gis sa kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax rafetlu nañ kàddu yu baax a baax am na solo waaw na la Serigne Saliou teg loxo te gestu la bu baax a baax waaleykum wa rahmatullah sëñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziyaara bu baax a baax di la laaj naka fan nga bàyyeekoo ba nga ñëw fii nga xamante ni mooy santaane Serigne Moustapha Saliou bi waaw waaleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi lay delloo ziar bu baax a baax waaw di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax tey ñaanal sunu yaakaar Mawlana Cheikh Saliou Touré sama borom gën a yokk ay leeram te taat ñu si barkeem ñoo ngi bàyyi ko Thiès kër Serigne Saliou Touré lañ bàyyi ko ñëwoon ci wuy si woote bi waaw ànd ak sunu jëwriñ sunu kilifa Cheikh Moustapha Touré Al Karim ñu ngi koy siyaar bu baax a baax day siyaar mbokk taalibe yi bismillah. kon yéen Thiès ngeen bàyyeekoo kon ban démb ngeen ñëw wala tey ngeen ñëw yéen a ngi ànd ak ki nga xamante ne si mooy turandoo Serigne Moustapha Saliou di wóllëreem tamit ñu yàgg lool ñoom ñaar moom tamit mu bàyyeekoo fii ba Thiès ñëw ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Serigne Moustapha Saliou kon yéen kañ ngeen ñëw ci bis bi. waaw ñun de démb lañ ñëw ci bis bi waaw teew nañ démb waaw ci lañ déparé Thiès ànd ak mbokk taalibe yi waa Thiès yëpp waa kër Serigne Saliou Touré rawatina daayira bi nga xam ne mooy daayiratu muridina wala muridaat ànd nag mbokk taalibe Thiès yëpp ñëw teew ci liggéey bi ngir barkeelu si liggéey bi comme naka sunu sangu ba daan defee rek Serigne Saliou Touré ma Khelcom moom ku ne Khelcom moom faaw nga tuddaale Serigne Saliou Touré ndax ku ne xam ne diggam ak Serigne Saliou ak tool yi ak taxawaay ba mu si daan amee waaw am na ñoom mbokk taalibe Thiès yëpp ñëw si liggéey bi waaw comme na ko Serigne Saliou Touré daan defee rek waaw na ko Serigne Saliou Touré daan defee rek tey ñaan daal lépp lu ñu fi kii daal lépp nañ ko defar nañ ko addee Serigne Saliou Touré waaw ñu ngi leen daal ci joggi fe suñu tànk rek daanaka rek tawféex la waxuma la ak liggéey fi nag ñu ciy santaat ci Serigne bi bu baax a baax tey ñaanal Serigne Moustapha Saliou suñu borom gën koo yàggal lool ndax lii moom tawféex dëgg la waaw ñu ngi sant suñu Tuubaa bu baax di sant Serigne Saliou bu baax a baax ci dikk gi ñu tawféexal ñu dëkk fii ndax fii ku ne xam ne dikk fii rek tawféex la ndax wax nañ ci nettal yi daan na wax ni jigéen ju ëmb doomam jaar fi sax bu amee seetlu dana tane si njabootam kaa xam ne jaaru fi kon ku suñ sëriñ bi taw feexalee ñu teg fi suñuy tànk rek kon loolu dañ ciy santaat Serigne Saliou xam ne moo am ndimbalam la maanaam ay liggéey ay semaine la waroon doon waaye fi ne boo xool daanaka mbàcc mi mën na ci bees bi lañ toll kon ngay xam ni kon maanaam bëgg gi ndaw ñu bëgg Serigne Saliou bu amuñ ci sago feeñ na ci liggéey Khelcom gi
waaw nga xam ne koo gis fi ne foo mën a dem ci àdduna koo gis mi ngi wàcc Xelcom waaw di wàcc Xelcom nga xam ne koo wax Xelcom la lay wax fi ne nga xam ne lii moom beneen tawféex la moom beneen tawféex la fexe ba ñëw fi daal nga xam ne kooku borom ndimbal la moom ndax te loolu jot naa ndimbalu Serigne Saliou la waaw nga xam ne daan na wax naan maam rus naa nit jamononteeg man ba noppi di dem sawaan kon moo lay wan ni fi ne lu lii moom ak day ab lay ci murid yi rek waaw ab lay ku fi teg tànk rek nga ne ëllëg bis bi yëkkat damoon naa la musoon naa foral gerte Serigne Saliou loolu rek ab lay la fi ne damaa jàpp ni Xelcom daan na ma lay li yërmandeem googu la daan na ma murid yi am lay rek moo tax ndax ku xool liggéey bi fii booy xool la ma si boo doon xayma li fiy dugg sax da ngay xam ne lii moom bëgg murid yi ñëw ba liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek barkeelu rek la si jublu ndax boo xoolee fi ne da ngay xam ne lii ak barkeelu la rek ndax liggéey boo xam ne ñaari fan nga delluwaat si yitte xam ne ak barkeelu la loolu moom ndimbalu Serigne Saliou ñu ko ciy santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax di santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax waaw Xelcom 221 TV moom it di leen sant bu baax seen liggéey bi ndax daanaka am na solo lool am na solo lii dana gën a yaatal liggéey bi xanaa di leen si ñaanal ci barkeb Serigne Saliou rek yàlla na dem ba nekk télé waaw ci barkeb Xelcom yi waaw ndax lii moom daanaka moom liggéeyal Serigne Touba rek ngeen si jublu waaw moom liggéeyal Serigne Touba ngeen si jublu kon sëñ bi moom yàlla sëñ bi gis na ko yàlla li ngeen ciy sàkku yàlla na leen ko Serigne bi defal barkeb Serigne Saliou waaw di leen nga wax ngeen sàkku ngeen yokk boobu ñu dégg ab tere daal ñu dégg leen ci barkeb Serigne Saliou waaw jërëjëf bu baax a baax di la ziyaare bu baax ñu gis la tey jii ci tool yi nga takk sa ndig ba mu dëgër di fas yéene liggéeyal Serigne Saliou ñu ngi lay laaj fan nga bàyyeekoo ak nan nga def ba ñëw ci tool yi jaayante bi ak pas-pas beeg yëpp. maaleykum salaam maa ngi lay nuyu soxna si di la ziyaare salaamaaleykum maaleykum salaam soxna si maa ngi lay nuyu di la ziyaare di la xamal ni la ñun dañoo ñëw ci liggéeyu Serigne Touba bi fas yéene barkeelu rek dëkk Noto Guy Jama tur bi ñu koy wax Aji Jaal Mbaay di ziyaare bu wér nag. ñu gis ne tey jii dangaa takk sa ndigg ba mu dëgër fas yéene jaayante poussière bi bari na waaye loolu lépp bàyyi woo si xel yaa ngi fas yéene liggéeyal Serigne Saliou rek ñu wax ne jaayante boobu naka nga jaayante pour liggéeyal Serigne Saliou. di barkeelu rek te am ci yéene trop ndax liggéeyal Serigne Saliou moom du hasard di ñaan nag lépp képp ku fi ñëw lépp loo fi liggéey yàlla na ko yàlla barkeelal te ñaan yàlla Serigne Touba fayal la ko boppam ndax fii moom bërëb la boo nga xamante ni si képp ku fi nekk ku fi ñëw ku ne dëgg fi sa tànk am nañ yaakaar ci yow yàlla nag bu yàlla tas yaakaar ndax danu ni sëñ bi nee na képp koo nga xamante ni si taxawoo sa tànk fii yow lay tiit waane du ko fi taxaw tànkam kon loolu mu ci yaakaar nag te soob ko yàlla na da dal ñun ñëpp di leen ziyaare yéen ñëpp nag kontaan nañ trop. jërëjëf papa ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziyaar tey jii ñu fekk la fii ci tool yi nga xamante ne mooy Xelcom. waaw bëggoon nga wax ni noo ko gisee. noo gisee liggéey bi. liggéey bi moom ni ma ko gisee balaa maa wax dara ci liggéey bi damay sant yàlla ak yonent bi di sant Serigne Saliou mi nga xam ni moo di papa sëñ Moustapha man Noto Guy Jama laa dëkk Serigne Saliou bu mu toogagul xalifa at mu jotee waa day ñëw Noto Guy Jama gañe suñu at mu jot mu gane suñu at mu jël ñëw gane suñu di ko def ba yàlla def mu toog xalifa nu dem siyaare ko nuyoo ak moom mu ne ko sëñ bi dañu ngi lay nem rek mun maa leen raw de waaye li tax giseetu leen ma damaa toog ci bopp yoon wi moo tax giseetu leen ma waaye xol bi ak xel mi ngi ci yéen rek nu kontaan lool sëñ Saliou moom wax dëgg yàlla ni mel ci ñun doomam ji noonu la mel ci ñun sëñ Moustapha mi noonu la mel ci ñun ñu ñaan yàlla guddal fanam te boole na ñun taalibe yëpp liggéey bi nag moom macha allah dongo yi ñi ngi koy liggéey boo xam ne bii ni mu ware liggéey bu sont bu rafet boo xam ne bii bu fa ñëwoon tey dina kontaan lool waaye ñëw fi waaye dina ko dégg dina ko xam ñu ngi sant dongo yi daal di leen gërëm. yéen fan ngeen bàyyeekoo ak kañ ngeen ñëw ci liggéey bi say ngeen ñëw wala. nun liggéey bi bi ñu fi dalee ñëw yàgg na du tey dong yàgg nañ fee ñëw sëriñ bi dañu daa woo ci am góob ak ndéqi ba yàgg mu ne yéen fa ngeen dëkk daa xaw a sori dinaa leen noppal ci ngóob mi ak ndéqi mi
dama bëgg ndéq mi ak ngóom mi bu fekkente ne ñi ngi déqi ñi bay dugub ànd ak ñoom ñëw déqale leen bu ñu àggee ci ngóob ñi bay gerte dem góob la leen loolu lépp sëñ bi sa wax nañu ko. ñu gis ne mag nga ak fi nga jógee sori na ñu nga xam ne. ñu gis ne mag nga ak fi nga jógee sori na ñu xam ne kon Serigne Saliou rek moo la. waaw walaay sëñ Saliou jaral na ma lu ne. ak sëñ Moustapha mii ci dugal naa ko doom sax yàlla weddi ko waaye nag ba ko waxee la ni yéene ji mat na waaw ñun daal ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa rajo Xelcom Diack di leen sant di leen ñaanal ngeen yàgg fee teew ñu yàgg fee daje ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax di sant dong yi bu baax noo toogu jamaa ñaari kaar lañu jël ak benn oto bu mag te kii yële oto yu mag yooyu bàyyi nañ fa sax aw nit ñi bëgg na ñëw ñëpp oto yi dañoo fees mën ñoo ñëw waaye nootoo moom lépp loo xay lii daa jëm ci sëñ Saliou jëm sëñ Moustapha bu ñu ko yëgee rek dañu ciy daal di takk ñoom ñëpp rek waaw ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di gërëm bu baax yi ñaanal sëñ bi yàlla na yàgg suñu kanam nu yàgg ci ginnaawam jërë ngeen jëf yéen waa rajo sant nañ leen baax a baax jërë ngeen jëf. salaamaaleykum maa ngi sant waa télé bi di sant yàlla bu baax liggéey bi xam nga lan lay rëccu man yéex a ñëw képp ku nu seetaan nag suñu mbokki jigéen yi ñu ngi lay ñaan nga ñëw si liggéey bi barkeelu man nu nga jóge toor jandeer Touba toor foofu lañ jóge yéex a ñëw gi rek nag lay rëccu man sama wàll képp ku ma seetaan nag na nga fas yéene def ni man ñëw si liggéey Xelcom bii takku liggéeyal sëñ Moustapha Saliou léegi moom rek lay ñaan suñu tool nag buñ jógee fii nu it ñu ngi waajal Poroxaan bu baax Maam Jaara bis ñu ngi koy waajal bu baax. asalaamaaleykum yéen waa seen bi ñoo ngi leen di nuyu di leen sant ñu lay tool yi yéex a ñëw la nuy wéccu rek jëf jël la ñaxa jaruñu fii Xelcom lu waaye liggéey soppanka liggéey ba dee rek jëf jël ñaxa jaruñu képp ku ñëwul rek yal na la yàlla jàppale bu nga ñëw wax jàmm salaam fii moom lu waaye jëf liggéey jël man maa ngi Xelcom jóge toor jëndeer ñu wax Touba toor foofu lañ jóge ñun waa toor jëndeer bari nañu fi waa toor yëpp noo ngi fi di liggéeyal sëñ bi lool fii nag ñun ñu ngi si daara sëñ Saliou bi si Xelcom gi ñu ngi ñaan bépp jullit bi bëgg a ñëw yàlla na la fi yàlla indi fii daal ku fi ñëw doo réccu doo ko réccu mukk te ku fi ñëw benn doo toog a tardé ñu ngi oo suñu bokk yëpp mboolem ku ñëwul yàlla na la yàlla indi fii daal xéewal a ngi fi bokki waa jandeer ñun ñëpp ñu ngi leen di woo ba sama bokki kastoor yi nekk kastoor ñëpp in maam jaara joxaana ñoom ñëpp bëgg a fàllu ñoom ñëpp maa ngi leen di woo yàlla neen yàlla indi fii. Aïcha bu ko defee mbokk yi ba léegi ñu ngi Xelcom ñu koy ànd ak seen site bi di Xelcom 221 TV ñu taxaw ak jëwriñ ji di Serigne Pape Samb ak kilifa gu mag gii nga xam ne moom it jëwriñ la wax dëgg yàlla bu ko defee dañ leen daal di jox kàddu gi rek ñu xool ñoom lan la ñuy rotal ci ay kàddu seen mébét ci Xelcom ji ak lan moo tax ñu ñëw ziar nañ la jëwriñ ji. ñu ngi doon la ziar bu baax a baax. waaw di wax ne li nga xam ne moom lañu Serigne boobu muy Serigne Moustapha Saliou muy Serigne Saliou muy ay jëf joo xam ne ju kawe njort la saa su ne ñuy yàkkamti mu ñu koy woo muy liggéey Xelcom ak leneen bañ ñëw jëf si ndax ku la ne kaay jëf si mbirum Sëñ Tuubaa kooku diggu la ay nax daa am ak fay ndax Sëñ Tuubaa Sëñ Saliou daa wax naan ñi moom moo bor ma am ak fay kon Xelcom ku fi ñëw ku ne jàppal ne amal yaqin ne lépp loo fi wut da nga koy am loo fi fas rek dafay am da nga koy am boo ko amul xamal ne ci sa pas-pas la ndax Sëñ Saliou daa wax ne képp koo xam ne dund nga balee te ñëwoo Xelcom kooku moo ma jaaxal keroog yow mal xëyam kon fii ku fi ñëw ku ne war ngaa mën a dalal xel te am yaakaar te xam ne lépp looy wut fii di nga ko am looy wut àllaaxira di nga ko am. wasalaamaaleykum. maanaam da nga nekkoon ci daara ji fii di fi jàngee après nga nekk kër ga ñuy woote nga ñëw ci liggéey bi wala da nga nekk koo xam ne rek da nga sopp Serigne Saliou ba lu mu wootee nga teew ci. waaw man damaa doon nit koo xam ne maa ngi jàngi Njaaréem sama Serigne mooy taalibe Serigne Moustapha Saliou avant nag may xam sama Serigne Saliou daa doon koo xam ne maa ngi dëkk Xabaan daaree Xabaan fu naan daaree Xabaan Serigne Saliou daan ñëw lu bari Xabaan ba mu togg gut xalifa di fa fekk suñuy waajur mu mel ni sama maam mi jur sama baay
kër magam bi muy sanc daara xaban kër googu la Serigne Saliou daan fanaan boobu daara ja amuguti néeg ñu tombeeg jamono yi Serigne Saliou ñun bëgg ko lool doomi Serigne Touba yëpp nag lañ bëgg waaye da di suñ cër ñun Serigne Saliou da di suñ cër moo waral ñu bëgg ko ba tey ñu ànd ak doomam ba képp ku woote muy ay doomam wala soppeeku Serigne Saliou sax bu ñu wooyee ak lu mu ñu mën di woo ngir seen Serigne Saliou dañ koy bàyyi dem wuyu ji ko loolu ànd ak Serigne Saliou. ndeysaan mu mel ni ku dégg li ngay waxee xam ni ku pëseefu nga te it ku dëggu nga ci li ngay wax waaw yaakaar naa ni comme li nga fi waxee lu leer la waaw maanaam ci waa kër Serigne Moustapha Saliou nga mën nañ ni waaw génnoo ci te it ci nga bokk ndax Xelcom ji damay dégg ñu bari naan bi ñu fi dikkee ñii naan fas nañ fi soxna am nañ ko ñii naan fas nañ fi nànkam ndax kàddu googu noonu nekk na lu dëggu ci yow looy jëmmal wala. waaw fépp fu ma dem ci liggéey bi Serigne Saliou daan ko liggéeyal muy Xelcom muy feneen ci daari Serigne Saliou moo fa demaan ba ma amagut soxna bokk na ci li ma naan fas suñu borom dimbali na ma ba jox na ma koo xam ne fu ma dem di ko fa présenté sama xel day dal sama xol sedd ma dellusiwaat fi daaw dëkk bi def metti lool ma fas si fi ay xéewal ba ma fi jógee dem ñii mënoon maa seede taabal laa jël daaj ko sotti fa soble di ko jaay léegi maa ngi sama bikit waaw moo tax ren damaa tëj sama bikit fa seeni ñëw fas mu doon ay magasin waaw te dana doon ndax ku la jox ndékki dig la añ ak reer xamal ne day am te yow ndékki nga añ nga reer bi doo nga des taraxasu mi taaji na kon bu ko defee ñu ñëw ci kii di Serigne Pape Samb waaw mel na ni Serigne Pape Samb si kër waaw bu ko defee yow it yan tànk moo tax nga ñëw ci Xelcom ji nii yan tànk nga yëkkati bi auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñun nag bu ñu ñëwee Xelcom dañuy am contentement lool ak mbégte ngir ñëw ci tool yi Serigne Saliou ñu ñëw ci ndigalul Serigne Moustapha Saliou nu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal Mbàkke Bàlla mu yàgg fi lool te ànd ko wér mook mboolum jullit ak taalibe yi ñu ko àndal yëpp di siyaare gaay yu baax yi nga xam ne ñoom lañ dajal ci tool yi di ay murit saadix wax dëgg yàlla nu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax tool yi nag mbégte rek lañ ci am saa buñ fi ñëwee yokkute lañ fi yëg ak maanaam dolli ko bu baax a baax a baax ndaxte ñun murit amuñ lu dul ndigal te lii ndigal rek la waaw te buñ sañoon ci la ñuy faatu tamit waaw moom daal nu ngi santaat bu baax di ci am mbégte bu wér di ci fas nag ajoy jàmm ñëpp faju ci ñi nga xam ne ñëw nañ ak ñi nga xam ne am nañ yéene teew te teewuñ ci bërëb bi nu ngi tuub bu baax tey jégalu ci kàddu nag xam naa damay bañ moo tax man la léegi ndigal rek moo ñu ñor te murit moom ndigal rek la war a jëfee ginnaaw sëriñ bi la ñu am fii ak fa nu jëm yaakaar ko àdduna ak àllaaxira loolu rek moo tax ñuy dem ci ndigal yi waaw ndaxte boo nee am murit nga sëriñ bu wootee nga toog wax dëgg yàlla daa mel ni sax murit des na waaw bu sëriñ bu wootee da ngaa war a jóg bàyyi sa yitte yëpp dem fekk ko fa waaw def li mu bëgg lépp ba mu jeex tàkk nga ñibbisiwaat loolu rek lañ ko jàppee muy ndigal moo tax ñu dem Maodo murit dikkaat fii tey di Xelcom daara Husnul Mahab waaw noonu la ko yàlla dogalee. mu mel ni da ngay yëngu ci turu yàlla wi xañ na buñ la ko ñaanee dina xaw a diis ci yow mais dañ la ko ñaan rek ngir Serigne Saliou nga yëkkati doonte ay kàddu yu gàtt lay doon. laa illallah fa laa ilaha illallah rabbana laa ilaha illallah laa ilaha illallah fa laa ilaha illallah musa yow de yaay ba bil ulam la ilaha illallah maam seera fa bur yàlla rek kay buuro tey borom addiyey maam Cheikh Ibrahima. jërëjëf Serigne Pape kontaan nañ waaw kon gars yi ba tey kon noonu la ñu ngi ci site bii di Xelcom 221 TV Serigne Saliou Mawo nekk ci régie bi waaw Serigne Modou Mamoun Sène ñàkki baakaar ci kàddu gi kon gars yi dig dajee ci kanam incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullah soxna si ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar tey jii ñu fekk la fii ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey sëñ Moustapha Saliou bi ñu lay laaj fan nga bàyyeekoo ak nan nga def jaayante ba ñëw ci liggéey sëñ Moustapha Saliou bi. waaw asalaamaaleykum mbokk mi maa ngi lay nuyu bu baax di la ziare di laaj sa wàccuwaay ñun de ñoo ngi jóge ba Aaneen dëkk bu naan Touba Aaneen foofu lañ jóge def sunu délégation bu mat ñëw fii bëgg a liggéeyal sëñ bi rek ndax sëñ Saliou moom moo gàddaayoon ñëw làqatu fii ngir alxuraan rek ñun itam ñu gàddaaye Aaneen ñëw pour fekk si ko fii rek pour wàccee fi sunu ñaq
ñu ngi gis ne fii sedd na poussière bi bari na waaye loolu lépp taxul ngeen bàyyi lépp ngeen jaayante rek ñëw fas yéene liggéey Serigne Saliou ndax Serigne Saliou moo daan wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña ñu gis ne bàyyi ngeen lépp pour ñëw ak poussière beeg yow bàyyi seen i néeg bàyyi seen i lal ñëw rek fas yéene jaayante Serigne Saliou loolu naka ngeen ko gisee. kontaan ci rek ndax Serigne Saliou moom lépp lu mu bàyyi rek ñëw fii ngir alxuraan rek ñu itam dañuy jaayanteeg moom rek pour topp ko rek ndax bëgg alxuraan ñun ku bëgg alxuraan rek ñu ànd ak moom bëggale la ko ba mu jeex taag te sëñ Saliou moom dafa doon koo xamante ni nit dafa dee ci suñu xol ndax sëñ Saliou moom mooy borom njuru borom jàppandal borom ndokaan borom xabaan borom lagan man sama borom kër ñu tudde ko sëñ Saliou moo tax ba wax sëñ Saliou damay kontaan ci sëñ Saliou kenn la ci mbooloo mi sëñ Saliou kenn la ci kër ci dëkk ci réew mi. nag ngeen gisee mbees mi ak jëri mi ba xam ndax sët gi ak ni nga xam ne sëñ bi bëggee na ko ndax mu ngi amee noonu. sëñ Saliou kay waaw lu mu bëgg rek dañ koy def moom sooba yàlla dañ koy bëgg moom waaw bees bi moom set na wicc rafet na tamit ñu kontaan ci lool trop. waaw ñun de salaamaaleykum ñu ngi nuyu mbooloo mépp di leen ziara di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Al Bassirou di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram. waaw ñu wax ci Khelcom 221 TV di leen ñaanal seen site bi ca kaw ca kanam waaw ñun nag ñu ngi tudd Mame Thierno ñëwoon ci Khelcom tooli seen Moussa Saliou yi. waaw naka ngeen ñëwee naka ngeen waajee tey ngeen fi ñëw wala démb ngeen ñëw ak nan ngeen duggee si tool yeeg yooyu noonu. waaw démb nag lañ ñëw tey ji nag lan door liggéey bi bi ñu xëyee ba léegi mbokk yi taalibe bi yëpp a ngi ci biir tool yi ci àll bi waaw ñu nekk ci mbàcc mi ak jéeri bi di fas yéene rek suñu borom defal ñu ci taw bu baax a baax te am nañ ci yaakaar lool. yéen a ngi bàyyeekoo fan mbokki fan ngeen. waaw ñu ngi bàyyeekoo Touba Mbacke waaw. jërë ngeen jëf macha allah. Mbaye Ndongo Thiam kon dinañu war a mën a yëkkatil ay bayti xasida ñu tëjee ko jotaay bi jërë ngeen jëf. waaw moom kay day ne soxna Diarra loolu de moom kiimaan la. ñu koy jàppale waaw loolu de xanaa waaw loolu de moom kiimaan la kon xanaa. waaw ñi jëm cee barkeeloo rek insha allahu rabbi man sanna xayrallahi yohni aw yodur fasaaka fi daarayni suukadin wadur man zanna xayrallahi yohni aw yodur fasaaka fi daarayni suukadin wadur adur wan nafhu min arrahmani laysa min albidani wassudani adur wan nafhu min aljabari laysa min alfujari wal abrari الدر والنفح من الوهاب ليس من الأهداء والأحباب وجه النبي مخجل لبدري يدي وسانني بأهل بدري كرامه أهجل كل بحري وبان لي في البر بعد البحر سحيد لي ربي سلام العرش العظيم البري على النبي رسوله ذي البر سهيد لي ربي ويهلي قدري بحبه وحب أهل البدر سهيد لي ربي ويهلي قدري بحبه وحب أهل البدر نفعني ما لم يكن بولدي ولا بوالد فتاب قلدي على الذي ولد خير ولدي وخير والد بخير بلدي بآله وصحبه والحمد صلاة العرش العظيم الصمدي يلا borom bi moonu may loo xam ne yiw la wu rëy wu dootu jeex ba fi mu ne sëriñ bu mag bi moonu moom mooy yiw wi yàllaa ko màggal ba mu feeñ ci tur wi looloo waral ko màggalul sëriñ bi du am la muy wut fu mu jëm ci dun bi man maa ngi koy màggal di tudd ay mbiram ci sama wayi di beral lu ñemelam man ku ma jox say nopp déggug dëgg man ku ma dëddu mooy ku dëddu dëgg yër naa bu yàgg minanul baaxil xadim ay yooni yoon yër naa ko irwa u nadim doonu ma mag mu gis sëriñ ba Tuuba ak gone la guy xencu sëñ ba Tuuba yàlla nañu yàlla may ci moom lu faddu ña jiitu woon te sàmmulul te dëddu yàlla nañuy doon mbégum sëriñ bu mag bi yàlla nañuy doon mbégum ku baax ci dun bi yàlla nañu set wecc ci bàkkaar ak leneen yàlla nañuy am gis-gis bu ni woon wépp yeewoon subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin